yegsi leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV. Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte. télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngir abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj. ànd leen nangam boobu tey jii soxla nga leneen kee soxla nga leneen ci mbiru àdduna ngeen ko àllaaxira nag comme li ma wax fii keroog rek yàlla moom benn wax bi la wax nee na sama xéwal yéefaru ki ma gëm ki ma gëmul ñëpp ba ci yem ci gis nga ci warzuq ahlahu mina sama man yàlla bañ léegi bi Ibrahima waxee mu ngaa déedéet sama wërsëg nag ñi ma gëm ñi ma gëmul ci àdduna ñoom waaye nag àllaaxira nag bu fekkee ma fay leen ma ñaari fay donc kon boo ne attadaamoon baynal muslimiin de ba yamee de que kon du am parce que déedéet du fi ne solidarité boobu ba pare day doon ci ban ci doomu aadama ci biir doomu aadama ne yàlla jële na ci ñoom kii ne islam tey boo jëloon adduna bi tey matagul léegi ñu am na 9 milliards jullit ñi mataguñu 2 milliards yu mat te yàlla nee na mooy dëgg ci moom si waaw donc nag ñooñu sont obligés ak nit ak nit la yàlla jël nangam leen ñoom ñëpp ñoo bokk nit ak ñoo bokk nag inna akramakum indallahi nag ak loolu nag diine leneen dugg foofu kooku moom yàlla la kon nag loolaat nag fayam foofa la ak fii la mais nous sommes obligés xool adduna tey boo nee du ma lekk yàpp wi ndax fekk ma fuñ ko rey bu yàggee seetal rek ñii wala rek du ma lal wala te sunu li am ko muslim du ma lekk yàpp wi daal xaw fekk wu fuñ ko rendee toog ci rek am toog gis nga foofu la affaire bi gis nga boo duggee ci am yooyu ci waaw boobu la diine ji toll tey jii ñu baax toll fi ñu baax ñi nekk fi mag ñi liggéey bu rafet boobu ndéem solidarité boobu mooy entre ñi ci être humain ci doomu aadama yëpp léegi nag ci jullit ñi nag moom seen diine moo leen sax tey nag diine moo leen ni wa'tasimu waaw ba pare wa taawanu ala nangam ñu muy ñoom ci seen biir bu ñu paree nag dañuy taxaw nag ñeneen ci des de bu mën a dem sa bopp adduna si tey koom-koom ñi ko yore bi ñooy jullit ñi yor ak ñi yor li tax ñu ngi ci adduna banque mondiale banque si ay atte lañu ci bëri bi ñuy jullit te pourtant lépp ngi dox lii de ay nanga ay riboyaat yi gars yi taxaw di wax ba gën cee rey seen bopp ndax ñàkk xam-xam si ne yow boo nee duma laal nangam nga jël sa alal jëpp dénk ko fële gars yi la ca li ngeen di tudde riba gars yi jëlaat ko nga gën leen a dooleel ci seen yëpp loola am na ñoo xamante ni man nañu kaa yeyoo di ay masaakin dawil ihtiyaajaat nekk fële nga jox leen ko moo jël nga toog fa rek na yàlla bunug rab yi ne ba wéy fatwa yoo xam ne gars yi ñoom di gën a am doole ci yow di seen économie gën a nangam nga gën a dépendre ci ñoom wala problème mu jullit ñi problème bi yëpp foofu la nit ñu nga xamante ne rey na lakk naka lekki naka lakk naka islam ba bëgg te nga xool te lépp ñàkk xam-xam moo koy waral nan nga ne ci réew mi crise boo xamante ni ñi jàngul ñi ñoo bëgg a taxaw dem ay bu leen nekk kiim rajo yeeg kiim langam wala tey doo nekkee nii sa diine sax dootul wóor parce que tey ay madaris fiqh lañ lay andil lii madrasa nee na nii kee nee naka nee kee nee naka nee coow lu bari la donc nag lu ma wax gars yi ñun bi ñu juddoo fekk suñuy maam ba léegi gars yi di julli di nangam di def lu baax ba léegi loolu di gën a dem kanam waaye nga sàggal benn waaye bu faregul dara naan daal lii ngay def nële ngay def nële ngay def ñii di yuuxu ñii def dinaa ngi noonu moo dama bay sëñ Abdou Senior daa wax ne daa am sama waxaat boo xam ne sëñ Babacar sëñ Babacar moom ko mayal li jaar si te waaye mu ñàkk fayda dikk naan ma sëñ bi man damaa li ma jaaxal man ko leen di jaaxal moom doon ci ku ne ma daal dafa am waay yoo xam ne am na yu wax daal yoo xam ne ñoo koy def te nee na mu am solo ma ne ma léegi la ma doon
ma ne ko xam. yaa xam ko ne xam. Rasulullah ma kan war a defal lijaasa. nee na ci ba nga ni sii. lay wax ngay dégg. ñàkk fay di jënd ko da ngay koy wax rek nga jeexal na téere moom di la bàyyi loolu li nga daw xam. macha allah jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokki jullit yi noo ngi leen di siyaare di tàmbalee siyaare bi ci sunu sang yi toog di leen ñaanal yàlla yàggal leen ci kanamu njaboot bi te defal leen li ñu bëgg ci ñoom li ñu bëgg nag mooy ñëpp gën fi rek kon yàlla leen ko yàlla defal waaye ñoom ñiit nag yàlla nañu yàgg ci sunu kanam te boole ci xal ci daraja yonent bi alayhi salaatu wa salaam kàddu yi cant rek la cant yi da ko yokk mooy sama sëg yëpp mu fekk nga xam ne Mor Talla Mbodj nekk ci seen kanam muy seen morom ñu jógee Mbàkke Bawol ba fii ci seen bopp yi noo ngi leen ciy gërëm waaye di ci gërëm nag dëkk bii di Malika li ko wër ndax yéen kat doon li ngeen na ab sac doon li ngeen na xel mu dal doon li ngeen wéet kóolute ndax Serigne Mor mi nekkoon fii nekkat Cheikh Abdoulaye Thiaw Laye muy sérif ñaari yoon te matale ko te sellal ko nekkin wa di dox ba seen ak njabootam ne fi ngeen di leen jàppale ci lu mel nii di ko jagale seen bay boobu loolu jaajëf rek lan ci mën a wax ci la mën a yem waaye li ne ci suñu xol ëpp na jaajëf waaye ku fi ñëw ko nekk mbaa ngi bëgg ñëw mbaa ngi ñëw bare yàlla na la yàlla defal ak mucc ci daraje yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñaari koy yi nag laa fi gis muy yu Sëriñ Tuubaa bind waaye moom la mbooloo bi doxe te li ma koy doxe mi ngi bàyyi koo ci Alhaaji Abdoulaye Thiaw Laye moo ko yokk ci biir mbooloo mi ba mënatuñoo xam lu dul moom mooy woy wi Sëriñ Tuubaa wax ca Uqa ne xawmun tariqatuhum takfil murida hasan min al maridi wa anwa al qururati ay nit lañu yoo xam ni dañuy fegal seeni taalibe ay lor fu muy bàyyi ko min al maridi ki fetteelu di def la ko neex te lu war a baax mu bañ ko loolu daal na ko waaye ñii nag seen mbooloo dañu leen koy fegal
ak xororaate ak melo góor di yëngu jekk bàyyi rek nga ne laaya laa daal dem si yow mbaa nga ne murit laa di wéy laayam da koy doon te tamel na te di ko def te di ko wax al imaanu bil qalbi wa nutqu bil lisaan wal amru bil jawaarih way wu njëkk bi moo ne mu ne waaw lu tax ñoom ñu mënal seeni taalibe loolu mu ne tariiquhum xasdu wajhi llaahi duuna hawan ma al usuuli llati tanfiruunaati ñoom ne seeni yoon jublu ci yàlla képp la ñuy def waaye jublu ci yàlla lu ko ëpp ci jigéen ñu toll nii ak seen garaf gi caw garaf gi góor ñu ne fii ak caw garaf nga toog di déglu te déggoo lu dul baatub laa ilaha illallah ñu di ko dengoo foofu seetaan amu fi place mi mel ni moom seetaan bi ci jàmm ndax laa ilaha illallah am attanul sax wet gi waxuma la di ko dégg moo tax mu ne li tax ñu mën a jubbanti seeni taalibe ñoom de xaw mun ak boo xam ne day dàq ak ndofe ab dof munta silwise ab dof munta sax ci baatub laa ilaha illallah te sëriñ bi daa waxoon ca silli di ni wajjal lisaani wa qalbi zaakirayka ma'an indal mamaati ma'al iman yàlla tur yàlla ngo yàlla na nga ma dimbali sama làmmiñ wi bu ma la ciy dugg na ànd ak xol bi nañu communiqué wajjal lisaani wa qalbi zaakirayka nañu ànd di la tudd nga xool ñii ni ñuy def jigéen ñi ak góor ñi dañoo def ba seen yaram àttanatu ko ñu di ko yëngu bi tey ñu ko ndax baatu laa ilaaha illallaah la ñu yëg nit bu yëgul mbir du ko mën a jëriñoo waaye lépp nag mi ngi bàyyi ko ci sang bu baax boobee rek di Alhaaji Abdoulaye Thiaw yàlla na ko yàlla dolli ay daraja te sàmmal ko njabootam te lépp lu way wut ci moom yàlla na nga am lu ko kowe te mën naa am de Sëriñ Abdoulaye lu way amul ci moom sa wutin la waaye ma nga fa maa dégg li ma wax dama ne lu waay amul ci moom yaa ko wutul mbaa sa wutin moo tegewul ci yoon koo xam ne ki nekk na ci jamono di sutub Seydina Limaamu di doomi Seydina Iisaa saytu yoon wi mboolem ñi am tarixa yi ci diine ji amul kenn ku ko ci mën a woo ko ci benn boor ñëpp la jox seen wàll te matala na wàll yombul de am de ñëpp kenn ku ne li ko war ci yow jox na la ko ba desilu la dara mu téye li mu yor màggal ko ba dara siku ci ba yoonu Laayeen ak si fii li ñu wax ne daana maam Seydina Iisaa daana wax ne sama cuuj bi ci Kajoor bu jotee buntum néeg yoon wi dana àgg fa ne loolu daal dafa daa wax sëñ Ablaye wax ma di ko dégg ngeen ñu wax keneen waaw léegi cuuj boobu nag dem ba dig set fekk bu ne mu dem fa sàpp fa ba ñëpp xam ne waxtu yi jot na moo bëtu ko teg ko ci yoon jubóo mboolem ki ñu fi baax man ni ma gën a yéeme Cheikh Abdoulaye Thiaw mooy Serigne Abdoul Ahad dañu ko tudde ñàkk caaxaan te mu doon ko waaye ni amuloon sago ci Serigne Abdoul Ahad du Serigne Abdoulaye Thiaw bi amu ci woon sago te naa koy wax da nga sori ndax audio yaa ngi fi te kenn du ma ne li nga wax du ni am de kon nag yéen ñii di ak njabootam yàlla yegg si leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngeen abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj